jar na nag kenn ku ci nekk ci sa wàllu bopp nga retet wax ko ba ñi ko war a dox ko man su ma for naa ci wuyu béykat ne Wally Seck ak Viviane waroon nañu jouer Atlanta waroon nañu jouer New York waroon nañu jouer Canada date yooyu dégg naa ci am na ay tuuti jafe-jafe yu ci am te jafe-jafe yu ci am yëpp presque boo xoolee ci côté ambassade yi la man je vais citer boo xoolee ambassade bu France pour nga am rendez-vous c'est tout un problème soo amee rendez-vous boo ñëwee nga dugal sa passeport mën na fa def 2 ou 3 mois problème la nga dem ambassade Canada ambassade Amérique du ñu téye sa passeport mais pour nga am fa date dañ lay yóbbu ba 2023 c'est-à-dire que yow at bii di 2022 yow doo tukki yow doo dem Amérique doo dem Canada da ngay toog ba at mi ñëwaat nga doog a dem loolu lépp tey jii bu ñu seetaanee tuuti dina lor artiste bi dina lor ki waroon jàng ci université yi dina lor ki amoon business am lan moo ci seen kàddu yéen artistes yi surtout yow nga xam ni choix du peuple surtout yow mi nga xam ni chanteur du peuple nga ba pare am nga kàddu ci réew mi macha allah loo ci wax. bon avant tout Cheikh je suis content ci question bi mais xam nga ñun en étant artiste ñu ci bëri dañuy am benn handicap wu wax ni dañ ma refuser visa loolu wala dama wut rendez-vous aw ma wala ba léegi sama passeport mu ngi ci kii bi xëy rus nañ koo wax alors que lu ñu war a wax la. man nag dalaguma macha allah parce que ñi may àndal ñëpp ay visa long séjour la ñu am muy dëkk boo xalaat Canada fépp am nañu ay visa. mais je pense que il faut loxo jib yuuxu jib fu ñu ko fagawul. pour que ñu bàyyi ci xel. et Cheikh yaa ngi wax ni artistes yi mais artistes yi ñu tuuti lañu. ci ñi war a dem liggéey indi. artistes yi ñu ndaw lañu. ci ñi war a dem liggéey indi. dëgg la ah les ambassades li ngay joxe ci xaalis da ngay fay BHS fay pour ñu indil la ko coono bi dem xaar remplir papier rendez-vous yu sori tu vois mais des fois c'est très très compliqué da ngay gis koo xamante ni dafa am carrément urgence la ni dal na Ndeye Gueye dal na Pape Sidi dal na ñeneen ak ñeneen donc je pense que c'est des gens yoo xamante ni amuñu benn soxla bu dul dem jëli liñ fa moom ñëwaat donc ñooñu war nañ leen di mën a gëstu mais nag il faut moom cri de cœur. il faut que moom cri de cœur ba pare Cheikh nous on n'est pas structuré. mooy wax ji. on n'est pas bien couvé. mooy wax ji. c'est très très important ñun nit nag nen moom ci kaw tali dafay gaaw toj. ëmbuñu ñu protégé wuñu couvé wuñu ñu. on est très exposé. day na waar. et sans défense suñu làmb dañu am te bu yàgg dañuy noppi. toog xar yàlla. dëgg la c'est juste ça. parce que mbir mi dafa toll foo xam ne boo ci waxul rek day xaw a demee neneen man mii dal na ma dund naa ko su fekkente ni si man sama passeport am na visa yi ma soxla rek damay noppi seetaan askan wi su boobaa yow loraange gi ngay seetaan mën naa dem ba fekk si la. loxo day jub fi nga ko fagewu. wallaay munaas yow yéen label ngeen yore war a produire artistes yu bëree bëri lan nga am ci kaddu parce que tey jii dañu war a wax ak ministre de l'intérieur dañu war a wax ak ministre des affaires étrangères dañu war a wax ak ministre de la culture dañu war a wax ak le président de la république parce que lii buñ ko seetaanee nit da nga jékki-jékki gis koo xamante ni si ku ñëpp xam ne mu dugg ci gaal gi dem. mais en fait Cheikh boo xoolee ne man du ma wax sax pour sama bopp mais damay wax pour les enfants étudiants qui sont là depuis parce que xale yu bari ñu ngi ñëwoon vacances war a ñibbi parce que boo xoolee ne États-Unis ibbi na Paris ibbi na donc les enfants dañu war a jàngi te man je vois beaucoup d'enfants étudiants yoo xam ne ñu ngi Dakar mënuñu ñibbi parce que amuñu visa de retour parce que ambassade bi les rendez-vous sont tellement loin saturés parce que ñun dal nañu. parce que boo xoolee li tax ñu pousse ñu bëri nag dañuy foog ne nag xëy na ñii dañuy wax rek mais nous c'est une compagnie. ñaata date ngeen pousse ndax problème yooyu. nous on a poussé 5 dates. non 4 dates. New York, Canada, Atlanta, Washington and Cincinnati. Columbus. oui Columbus. mais bon déjà ñëpp ñuy déposé woon. ñun man am naa seen mission ñu may 5 ans. Canada. États-Unis. c'est que yàlla dogal na duñu sax maye work permit bu gudd. ak structure bi ma yóbbu.
ay long séjour la ñu defal. macha allah mais problème bi mooy accéder ci ambassade bi. c'est ça le problème en fait c'est ça. dem fenn ñu koy refuser visa. mais Cheikh ñoom ambassade bi taxaw jël passeport am ne yow defal la mu visa. il faut moom rendez-vous. c'est que nag foofu laa doon jëm si c'est ça parce que ñu bëri dañu foog léegi rendez-vous gën a jege kii. c'est que en moo fait gën a jafe visa. Cheikh ñu bëri dañu foog ne ok ñii amuñu visa wala dara non. accéder mooy problème bi. accéder am rendez-vous ñoom pour ñoom dem jëli seen i visa. loolu mooy problème parce que ay work permit la gars yi am. c'est des visas approuvés. waaw c'est des visas approuvés mais pour dem jëli ko mooy problème parce que doo am rendez-vous pour accéder. parce que doo am rendez-vous les rendez-vous c'est des rendez-vous de 6 mois à 8 mois. et que franchement day pénaliser. day yàq lu bëri rek mais day pénaliser ñëpp. mu xam xale yi étudiants yi moo tax loolu ñu ngi ciy def cri de cœur pour gouvernement bi. parce que tamit gouvernement bi foog ñu jàppale xale yi. parce que tamit xale yi bu doon dañ doon jël géej gi ba léegi ñuy wa am visa di dem di jàngi pour war a ñibbisi jëriñ seen réew. war nañ leen mën a yombalal il est temps que ñu xam ni que African Summer Jam. Ils ont eu leur visa. am nañ visa. Canada. par exemple bii visa Canada. ñii am nañ 5 ans. ñii am nañ 4 ans c'est-à-dire boo permettre 5 ans la. comprendre nga. day baax sax ñu leeral lu mel nii pour ñu xam ko. mais bëgguñu dem sans Viviane. visa yaa ngi nii. dëgg la. Canada pour ñi am man par exemple am na mission ñoom ëppale sax ñoom am nañ 5 ans. bon man am naa 2 ans. am nga 2 ans. li nga def sax dama siy kontaan. mon fils parce que ñu bëri sax boo waxee ñu ne Wally Ballago Seck mënul ñëw Canada. moo tax ñu poussé ñu annulé affaire bi. visa Canada baa ngi nii. werante am naa visa États-Unis 10 ans am naa work permit bu un long séjour bu ma African Summer Jam defal. man samay musiciens fu ñu bëgg a dem partout dans le monde ñu ngi dem. am na ñooñu ay long séjour. dama koy teel a pare. teel ko fàggu mais dañu bëgg dem ak crédibilité. kii def affaire bi da ko def parce que dafa bëgg festivité dafa bëgg festival dafa bëgg wane culture am. donc comme tudd na ci Viviane. bëggul sax ñu ne dafa leen jéem a arnaquer. exactement. c'est un gars tellement crédible tellement ponctuel. ba tax ne bëggul sax ñu ne da leen jéem a arnaquer. il est obligé moom bu perte. rembourser salle dabuwaat ko. xoolaat beneen date quoi. exactement. parce que Cheikh boo xoolee ne aussi tamit li Wally di wax lay dëggal. African Summer Jam is not like du ñu rek benn kii boo xamante ne rek compagnie boo xamante ne rek dañuy wax rek wala dañu structuré wu ñu ko non tey jii on travaille avec des grands avocats. c'est une compagnie donc lépp dañ ko teg ci yoon. donc mënuñu annoncer Viviane day ñëw. visa yi yéex a génn. parce que problème de rendez-vous. pour muy clair mais Viviane ay musiciens la wala. non tu sais aux États-Unis tu peux avoir un visa comme tous les musiciens. mais il faut nga am fa work permit pour mën a nga performer mooy nga jouer soo ko amul doo mën a jouer. donc ce sont les rendez-vous yooyu mooy yéex rendez-vous bu mooy yéex mais du question de visa ni rien du tout. parce que les visas c'est par force. parce que on a tous les papiers. on a tout ci liggéey rek lañ ko teg. on a kay nga baal ma mais ambassade yi dañ lay xamal sa lépp. danañ xam noo juddoo foo juddoo. xam ambassade yi nii fi mu toll nii boo demoon léegi mën nañ la boo ne mën a sekk mais processus la. boo ne mën a sekk mën nañ la tegal say maam. non mais ndax xam nañ sa turu jëkkër xam ban at la juddu xam say doom ban at la ñu juddu. mais exactement bu ñu paree nag bu ñu paree nag li nga xam ne moo gën a doy waar muy xam nañ li ngay fayeeku sa salaire. of course dem nañ ba xam sa compte banque sa banque ñaata fa nekk ça veut dire que dañ lay futti. non mais pas ambassade dañ lay futti. non mais aussi man léeg-léeg ma génn ambassade ma leen xamal ngeen ma lu ma kenn xamulut. mais Pape boo xoolee Pape. man je suis citizen je suis américaine. mais man sama doom dem naa di ko defaral passeport am rendez-vous bi dafa gudd. dama obligé ñibbi si Dakar. toog fi 3 mois dem ambassade Dakar pour doog koy wutal passeport. mais pourtant c'est ce qui n'est pas qui mais il faut que ñu comprendre. la pandémie daf ñu causer préjudice. bu doy waar. waa kay léegi boo xoolee jusqu'à présent la moitié. du gouvernement travaille à la maison. donc jusqu'à présent loolu moo tax affaire yëpp yéex. mais c'est pas faute de amuñu visa c'est pas faute ne mënuñu am visa non. Viviane dafay am visa parce que artiste la ay papiers am yëpp leer na te compagnie bi koy yóbbu aussi. ci base yu leer la ko teg ak ci fi fu wóor. dëgg la donc moo tax ma ne show bi c'est pas du lu ñu cancelé.
dañ ko postpone rek mooy dañ ko pousse. dañ ko pousse inchallah postpone. waaw donc dina ñëw. ayca donc ñu fàttali tamit internet yi nekkee ci page officielle bu Sen TV yéen mën ngeen di wax seen xalaat li ngeen xalaat ci ambassade yi ni ñuy doxalee waaye tamit état bu Sénégal tamit am na ci part de responsabilité bu mag tey jii état bu Sénégal ci boppam bu joxoon gëdd population fu ñu mën dañ leen di jox gëdd parce que tey jii. kenn ku ne ci ñun am nga possibilité wala boo git am nga foo mën a jaar ba am papier nationalité américaine wala boo nga am nationalité française wala whatever ndax am nga fa jabar mbaa nga am fa doom mais suñu passeport yi la ñu bëgg ñu valoriser ko mu am poids ba fu ñu dem ñu jox ñu cër te loolu pour ñu am ko dafay dalee ci président de la république ak gouvernement déjà ñoom ñu jox ñu cër ba pare suñu joxee cër ba pare keneen ku ñu gis dañuy jox cër donc ñu ngi interpellé ministre de la culture di interpellé ministre de l'intérieur ministre bi nga xam ne mooy Fatoumata Tall yaakaar naa moom moo nekk ministre Aïssata Tall Sall suñu yaay jooju moom moo nekk ministre des affaires étrangères di jàmbaar jóg ci wax ci te xam ne ñun sénégalais yi say doom ñu ngi souffrir ci ambassade yi ndax lan benn visa ndax tubaab bi heure bu bëggee ñëw Sénégal jiinam bu xotteeku lay sol yorop tisetam gàddu xajam ñëw dugg def li muy def ba pare delluwaat possibilité boobu tubaab bi am war nañ ko mën a am ndax ay doomi aadama lañ am droit dund ci dund gi kon na ngeen ñu préserver ñun seeni doomi réew ba fu ñu dem ñu mën a sagu sagale di mooy dëgg léegi dañuy dem ci sama njaay mi waali damay jaay ndax waali am na sponsor am boo xam ni événement boobu moo koy gunge Nash am na sponsor am fu mu dem sponsor am moo koy gunge man it nag fu ma dem sama sponsor moom mooy gunge ma profité ci barke waale jaayal waaye samay produit xaaral ma ñëw noonu du dëgg mi ngi noonu. lu muy jaay ma ñëw nii jaay. sañul lii de. sañul lii xam. yii munaas damay jaay. réew mi neexut te bénéfice yi demee tout noonu te xam nga réew mi fi mu toll nii lépp a yokk. naa ni ma. lépp a yokk donc faaw ma jaay. Cheikh kii yow. maanaam. ah bisimilah. marchand ambulant bu rëy la bu mag sax bu mag marchand ambulant bu mag. ayca ba ci gub tey ñu ngi ànd ak Harmonia nag gaam la boo xam ni lépp loo xam ni pour setal kër mën na ca raw ca gënt ca gaaw bii lave-mains la raxas say loxo ba mu set wecc ak Harmonia bii eau de javel la ku ne xam ne eau de javel lépp luy microbe da koy rey bii à base de citron lañ ko defaree donc day raxas kër gi ba mu set wecc bii nettoyant meuble la day dundal meuble yi waaye xeeti mbóot yeeg yooyu di doxantu ci meuble yi yëpp da koy dindi ba pare setal ko jox ko éclat bii nag antiseptique désinfectant la raxas kër gi ba mu set wecc karo yooyu yëpp am na antiseptique mais boobu indiwuma ko am na yeneen ak yeneen donc gamme bi ñi ko bëgg mën nañ dem ci marché yi grande surface yi boutique yi fu ngeen dem da ngeen koy am buñ jógee ci Harmonia dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di 1xBet dafa nekk benn jeu boo xam ne Lonase moo ñu ko indil donc da ngeen di dem Play Store ba Google Play ngeen téléchargé ko am application bi remplir leen lépp su ngeen remplir commencé leen jouer man ngeen ci gagné 1 million ba 100 millions ñu fàttali leen tamit ne jeu la boo xam ni ku amul 18 ans bokkoo ci dañ ko sécuriser leneen li ci tege mooy bu fekkee da nga dugg ci code promo bi di 221 rajo danañ la may crédit 200% ak opérateur boo mën a bokk bu ñu jógee ci 1xBet dañuy ñëw ci Free Money transfert d'argent bi nga xam ne dafa tëddee njaaxaanaay boole ci ñëpp nag ka nga am numéro free nga ñàkk ko maanaam da nga ciy bokk fi mu toll nii li mu indi mooy que ne yéen ñi kenn ku ci nekk di nga mën léegi def dépôt yónnee jot xaalis doo fay dara compul kenn fa gaarawaale du comp kenn boo dee dépôt du la comp boo dee envoyé du la comp boo dee retiré du la comp booy fay say facture du la comp facture courant ndox abonnement TNT ba ci canal Oyofal ak seen o yëpp mën ko def ci Free Money yéen ñi nga xam ne nag amu leen numéro Free Money ba tey bokk ngeen ci li ndax njaaxaanaay lu ñu tëddee da ngeen dem Play Store ngeen téléchargé My Free su ko defee nag commencé di yónnee jot xaalis nu mu leen neexee yii mooy sponsor leader yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom ci Zik Feeling suñ fa jógee nag man it sama sponsor bopp mu di Baye Chico moo ma ñawal lu rafet lii Mounas il faut nga commander ci njaboot gi Wally Ballago Seck il faut nga commander ci njaboot gi c'est magnifique ah. loo jaay mu jar de. topp damp la yam na ci man kepp xool ma Mounas gis nga loo jaay mu jar. gis nga ma loo jaay mu jar. waxaat ko loo jaay mu jar allo. xoolal waaw maa la koy wéew maa la koy wéew maa la koy wéew. di ma fay de ma fay xaalis bu bëri balaa ngaa génn xam nga jox na ma xaalis bu bëri ci tabaski
déedéet bàyyi loolu yow yaay. mais dig ma fay xaalis bu bëri sama téléphone balaa ngaa génn loolu moom na nga ko xam moom xaalis bu bëri dig ma ko fay. bu bëree bëri. dina ma ay munaas yow dig ma fay. mais yéen ay complice ngeen di ngeen ma fay xaalis bu bëri mais li ma la mën a xamal daal mooy Firimani. loo jaamu jar yow booy déposé doo fay. mun naa ma gaara waale. man lay waxal bi xam lay waxal. ah damaa xam sama kanam nag. damaa xam ni. yàlla baax na. réew moo xam ne dañu taxawee taxawaayu Paco Jackson Thiam coppati looloo mu ñu coppatee sax bay naar booy déposé ñu coppati la booy yónnee ñu coppati la booy fay ñu coppati la ah. réew moo xam ne léegi boo yóbboon sa bàjjan xaalis bi nekk caaro yi il faut nga woo tubaab ba ca France mbaa tubaab ba ca Amérique jox ko junni tegal ko ca ñaar fukk ne ko joxal ma ko sama bàjjan léegi Firimani ne loolu day jeex ci réew mi yóbbante xaalis ñu yóbbul la ko gratuitement doo fay.